xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de kuy wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi sëñ bi mooy xasida yi mooy sëñ bi xasida yi moo nekk diggante moo borom digg moo yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi rëy na liggéey Sëriñ Tuubaa rëy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca wajal bi aqi wajhikal karimi yaa waahibal ismati wat takrimi wajal bi aqi wajhikal karimi yaa waahibal ismati wat takrimi hurufa dhan nitaami khayra barakat wa sakana tiskur ma'an wal harakat يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دواما مع تسليم سماء يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دواما مع تسليم سماء على الذي قدمته مع السماء سيدنا محمد من عصما وآله وصحبه ووجهه يا من له في سرمد توجهه كل عدو لسوى جنابي يا من له عمدي ذا إدنابي وانثر علي البركات دون در ولسواي كف كل ما يدر يا سارفا قد لي قبل نادما يا من كفاني بالنبي السادما كما جادي وبيوع المادية جعلت خير مسام رادية سل بتسليم بلا انتهاء على نبي الله ذلها سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واجعل خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لا واجعل كتابتي كالأحمال السالعات ليقد آمالي واجعل كتابتي كالأعمال السالعات ليقد آمالي واجعل لوجهك الكريم قطين بركة للمزيزات عتين واجعل بجاه المصطفى عروفي من أعظم البرور والمعروف واجعل بجاه المصطفى عروفي من أعظم البرور والمعروف ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun moo xam fii ci biir réew mi la ak ci bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne saa su nekk waxtu wi saa suñ ci egsee rek dina jëm ci màggalu xasida gi nga xamante ni saa su nekk buy ñëw mën nañ ne fépp fu ab murit nekk rek dina ko wàcc wàccaayu mucc ayib boo xamante ni wàccaay xol lay doon waaye wàccaay bu ruux lay doon ñu fas yéene koo defee rek fenn fu ab murit nekk rek ñu fas yéene fee dundale loolu nga xamante ni mooy bis bi xam naa dinañ ci leeral bu baax a baax ci biir jataay bu njëkk bi macha allah ñu ànd kook ñoo xamante ni kenn dootu leen nuyoole ci ñooñ xasida kiñ ci njëkk wax rek mooy Serigne Amsatou Diakhaté ñu miine ko lool ci keppaaruk Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou waaye ñu miine ko it ci waxtaan ci Serigne Touba waaye waxtaan ci xasida yi gis nañ léegi Serigne Djili Dramé ci bayit yooyu nga xamante ni tijji nga ko moom it mu doon jàngkat boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi dund xasida rek yaa ngi koy bëggee ngir xasida yi mu koy njàng ci njàngin mu am solo moo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi koy dégg yaa ngi koy safoo ci loo gis ak loo gisul waaye ba tey jataay yi saa su nekk ñu koy ànd ak yéen ci xar kanam boo xamante ni miine ngeen ñu ko waaye di ci jiital bu baax a baax ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou nga xamante ni tey jii mën nañ ne li nga xamante ni mooy xasida yi bay na ci waar woo xamante ni mën nañu àddina teg nañ ci seen bët di ko ñaanal bu baax a baax waaye ci biir loolu di ziare ak ñaanal Serigne Mountakha Mbacke suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba naal yi nga xamante ni naal na ko suñu borom eggale ko jàmm waaye di jaajëfal bu baax a baax équipe bu technique bi nga xamante ni saa su nekk liggéey bi diirub ay at ñi ngi koy ànd ak ñoom suñ tuddee Serigne Abdoul Aziz Diop rek
day mel ni dañuy matale ñëpp Serigne Mbacke Mbegere ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom it di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ay at waaye ci biir loolu mbokk yi dañuy njëkkante ak waxtu yi jox Serigne Amsatou Diakhaté mu nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew bu noppee ñu dikk ak yéen ci tënk bu gàtt bi nga xamante ni fas yéene nañ ko am ak yéen ci jotaay. waaleykum salaam wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. barkeeb Cheikh Abdoul Ahad. yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaabi basmala. salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi l haali wal maali. كما بك استعاذ من سيطاني ونور القلوب كالأوتان وفيه باركت وفي الصحابة وآله ومطر الصحابة mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp fu ñu mën a nekk di nuyu bu baax ak siyaare itam Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou di ñaan suñu borom moom itam mu yàggal ko fi lool ci tool bii nga xam ne mi ngi ci liggéeyal Serigne bi lépp lu mu ci yéene rek suñu borom may ko kattan tawfiix jum ko mën na liggéeyee te ànd koog mboolem taalibe yëpp ànd koog jullit yëpp ci barkeb Serigne bi. di leen nuyu sëñ Modou di nuyu bu baax a baax sëñ Jiiri ci xasida yi di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñooy site internet yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo àndal ci xeeti jataay yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax di ñaan di barkeb Serigne Touba li nga xam ne moom lañu fas yéene jot li ci ay kaddu itam suñu borom defal ñu tawfiix ba ni nga ko jubloo waxe lépp ñu déggee ko noonu ñu xamee ko noonu tam jur ay njëriñ ci barkeb Serigne bi. waaw kay Baye mu mel ni bis bi ren kenn ku nekk gis na xar kanam yi nga xamante ni bis bi amaat na ko bu baax gis nañ appel bi nga xamante ni def nañ ko mu mel ni dinañ ko def waaye defen gi dina ute ak ni nga xamante ni moom lañ ko daan defee xam naa loolu du ñàkk nga am ci jàngat yoo xamante ni di nga ko am bu baax a baax ngir mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ci daan ñëw te daan bàyyeekoo ay gox yu fasantikoo du ñàkk ngeen am ci xalaat yoo xamante ni di ngeen ko ci am bu baax a baax. waaw kay jërëjëf sëñ Modou waaw moom de xanaa gis-gis ba xalaat bi moom weesuwul daanaka sax du ci am solo ndax mooy ni ko sëñ bi waxee rek moom ni ko sëñ bi waxee rek lañ koy jëfee mooy waaye nekk rek mu def ko fa te loolu it lu war a yomb la ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xasida yi muy ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi comme sëriñ bi itam muy si Amsatou dafa baaxoo ñaare fa bis bi accès rek da ko yëgal sëriñ bi mu jaar sëriñ mu agsi ci ñi nga xam ne ñoom la baaxoo seqal bis bi bu ñëwee ñoom ñëpp mu jox leen ndigal li ñu jëfee ko ci biir loolu itam jëmmi ahlu xasida yi boppam dañoo nosu goo xam ne loolu du jafe ci ñoom ndax fi ma waxee yow nii rek daanaka ñëpp yëg nañ ne mboolem fu kuréel yi xasida yi nekk ñi ngi koy waajal waajtaay woo xam daanaka xaw nañoo jekk sax ci defe ko ni ko sëriñ bi bëggee boo koy xool ci mel ne Ndakaaru yëg nañ fa ay kuréel yu bari yoo xam ne ña nga ci seen waajtaay ca kenn ku nekk gox ba nga nekk maanaam ci misaal siège ba nga nekk yaa ngi ko fa fas yéenee defee fas ko waajale foofu defe ko foofa ba ci fii Touba itam mboolem fi kuréelu xasida yi nekk ci biir Touba ci ay barab yoo xam ne bokkuñu foofa kuréelu xasida nekk rek ñoom it ñu ngi koy waajale noona fas ko yéenee dafay foofa ni ko sëriñ bi bëggee nga xam ne kon day mel ne loolu leen ci dimbali mooy nosu goo xam ne nosu woon nañ ko njëkk lii nga xam ne ñoom ñaare ba ci booy xool sax yeneen xeeti bis yi nga xam ne ñu ngi koy woote moo xam ci yeneen gox la wala mu nekk bisu guddi ajuma yi ñuy faral di def te Sëñ Amsatou di ko faral di woote ñaari li ci ëpp bu ñu koy def woote gi day yomb lool daanaka ci ab jokkalante rek lay doon du doon sax lu ñu yëg rek dara ci ay kii waaye daanaka ci ab jokkalante bu ci ay téléphone rek lay doon daanaka moom ñëpp daal ko yëg loolu lu muy waral li muy wund mooy nosu goo xam ne kuréelu xasida yëpp nosu nañ ko bokk ab jëmukaay bokk fu ñu jëm bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu wut loolu mooy waral ñaari fu ndigal dikk rek day daal di yombal ci loolu ñu mën ko jëfee moo tax ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mbooleem loo xam ne sëriñ bi digge na ko ci kuy waggar xasida ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida ak noo ci yëngoo Sëñ Tuubaa defal la ci tawfiix rawatina nag màggal gi nga xam ne moom lañ ko wutal di ko def at mu jot ñu ko def lépp loo xam ne mas nañ koo am
ci màggal gu weesu ci xasida yi rek suñu borom defal ñu tawféex yi ñu am lu ko raw ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy jublu si fas ko yéene defee ni ko sëriñ bi bëggee. mu mel ni jàpp daal da ciy amaat gu baax ndax day mel ni buñ ne ku nekk defe ko fa nga nekk rek te bis bi dañ jubloo màggal dëgg la mbooloo mi daan na ci am solo ngir yërmande geeg mbooloo yi ñëpp ñëw daje Touba ci jaalibatu ñu ko fi daan amele waaye day mel ni tawféex dina ci am ndax coono yi dina wàññeeku naam coono daaw ci am waaye coono yi bànneex la loole dina baax ñi nga xamante ni ñoo janoog yow xam ne ndigal li dafa far juraale bànneex ngir kenn ku nekk di nga ci mën a am tawféex joo xamante ni dundal gi nga koy dundal di nga ci mën a dabu ngërëm bu baax a baax a baax a baax. waaw xam nga bànneexub ab taalibe ci ab sëriñam moom mooy bëgg-bëggub sëriñ ba rek bànneexub ab taalibe ci ab sëriñam daanaka mooy bëgg-bëggub sëriñ bi bu xasee xam bëgg-bëggu sëriñ bi rek damay jàpp ne bu dee taalibe bi mu mot ab taalibe la maanaam na ko sëñ bi bëggee mooy bànneexam su ko defee loolu moom dana yomb loolu te itam tawféex ji nag comme ni nga ko waxee tawféex ji am na ci ndax wax dëgg yàlla murid yi bis bee fa àgg ci ñoom foo xam ne daanaka kenn yëgalatu leen ko sax yitte yi nga xam ne yitte juree jiñ ciy def itam mujj na àgg ci ñoom foo xam ne daanaka maanaam kenn ku nekk yaa ci soññ sa bopp kenn doo ci soññi kon bu ci sëñ bi joxee ndigal ci ni ñu defe ko nii kon day mel ne maanaam loolu nuñ ko mën a jàppee sax am naflaay waaye tawféex la daal ndax comme ndigal la tawféex lay daal di mën a doon tawféex lañ koy jàppee ndax lépp lu jógee ci sëriñ bi jëm si ci ñun rek dañuy jàpp ne loolu tawféex ju rëy ñu jubal moo tax ñu yaakaar lool ne màggal bisub xasida moom yomb na lool ci ab murit ndax fu am murit nekk rek xasida yaa nga fa fu am murit nekk rek xasida yaa nga fa te jàpp naa ne néew na ci gox yi fu am murit nekkut te fu am murit nekk rek xasida yaa nga fa kon dana yomb lool ci ndigal ni ñu ko mën a jëfee ci fu waaye mën na nekk rek nga xam ne positif ba nga amoon ca yee weesu bu ko raw moom ngay am ci bii ndax ndigal li nu ñuy waxe Sëriñ Saaliw daan wax naan ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu wàcc bu yeexee du ubbi maanaam ci ndigal caabi la bu ëppee du ubbi waaye bu yeesee du ubbi te kon nag loolu maanaam liñ ci mën a jàppee rek mooy li ma la njëkkoon wax ci laaj bu njëkk bi rek mooy ñun ñëpp daal mboolem ñi yëngu ci xasida yi maanaam tawféex lay doon ci ñun ndax nosu gi dafa jiitu lu baree bari ndax mboolem kuréelu xasida yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew daanaka booy xool benn nos bi la fi ne lu ñuy def ñoo koy yëgandoo lépp lu ñuy war a li ñu war a doxal ñoo koy yëgandoo bu dee ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw itam ñun ñëpp ñoo koy yëgandoo nga xam ne benn kii bi lay doon loolu moom tawféex la juñu Sëriñ Tuubaa defal kon day mel ne day dikkaat ci biir xasida yi niñ toftaloo ci ay bayit ak niñ toftaloo ci ay bar rek booy xool day mel ne ñi yëngu ci xasida yi day mel ne noonu lañ boolee seen bopp ba nga xam ne lépp loo xam ne agsi na ci ñoom rek noonu lañ koy mën a jekko noonu lañ ko mën a saytoo macha allah kaddu yu mujj yi waaw kaddu yu mujj yi mooy sant bu baax Sëriñ Muntaxa di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko ni mu ko bëggee am ñaan bu baax itam suñu am satu mu suñu Suhaybu suñu borom yàggal ko fi moom mi nga xam ne mooy jëwriñ xaside yi suñu borom tëbb ko kàttan itam defal ko tawféex mu yàgg am ndam ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ñun ñi nga xam ne itam ay taalibe lañ te bëgg xaside yi lool te xëy na xamaguñ dëgg sax nuñ ci mën a jariñoo ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex ñun tamit ba fépp fuñ koy fuñ ciy yëngutoo rek suñu borom defal ñu tawféex ñu mën a bokk ci ña cay yëngutu te la Sëriñ Tuubaa diggee ci ku koy liggéeyal suñu borom defal ñu tawféex ci liggéey bi ñu jubu suñu borom defal ñu ci luñ mas a am ci benn bis rek suñu borom defal ñu ko ci bis bi ñu jëm si te Sëriñ Tuubaa dugal ñu ci biir waq di xaw ay jël la si na daamoo fi xidmati wa abluhum maaraamoo te it suñu borom defal ñu yoolub kuy màggal xasida ak Sëriñ Tuubaa ak foo ko mën a màggale ak foo mën a nekk yàlla nañu yàlla defal loolu ci barkeb Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm yaakaar naa bis bi la 14 lañ ko jàpp ci weer wi ñu nekk di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm defal ñu ci tawfiix ak taysiir jàpp na suñu mbir saahiran wa baatinan wasalaamaaleykum wa rahmatullah
macha allah mu doon lu am solo mu doon sëriñ Amsatu Jaxate macha allah ci soñño yooyu nga xamante ni amal na ko mu jëm ci li nga xamante ni mooy xasida yi mu jëm ci li nga xamante ni mooy màggu xasida yi waaye mu jëm ci li nga xamante ni mooy bisub màggal xasida yi loolu lu nekk mu indi ci ay tomb yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun rek jëlee nga ci bind bu baax a baax a baax waaye mu ñëwaat nag ci phase bu am solo muy li jëm ci anam wi nga xamante ni ren jii moom lañ fas yéenee defee li nga xamante ni mooy màggalu xasida gi te mu doon loo xamante ni képp koo xamante ni daan nga ci ñëw rek mu doon lu mat a bàyyi xel ndax mbir la moo xamante ni ndigal la ju bàyyeekoo ci sëriñ Muntaxa Mbàkke wàcc ci sëriñ Amsatu Mbàkke waaye bu wàccee ci sëriñ Amsatu mooy wàcc na ci mbooleem axlu xasida sëriñ bi ne nañ ko def waaye nañ ko defee noo xamante ni it ak woyof dina ci am bu baax a baax a baax a baax muy kenn ku nekk toog fa nga nekk nga defe ko fa ci lépp loo xamante ni mën nañ ak dal la waaye ci ak sell bu baax a baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax taxawaayam ci yoonu lislaam sëriñ Amsatu suñu borom matale ko guddal fanam mu ànd ak ay wér yu bare sëñ Jili yaakaar naa kàddu yi sëriñ Amsatu yi tënk na lépp yow moom xam naa boo ci amee ay kàddu boo ko ci amul rek nga yëkkati yenn ci ay bayit bu ko defee ñu mën koo yëkkatee jataay bi wajal bi jaahil Mustafa wurufi من أقسم البرور والمخروف واجعل بجاه المصطفى غروفي من أقسم البرور والمخروف واجعل به النسمي فوق الصوم وغيرها من مانعات اللوم وقلد التبصير والتامين لي أبدا مع الرداء آمينا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل صلاة بسلام سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه ذوي التقى يا غافر الذنب وواهب الرقاب صل بتسليمك ربا أمدا على الذي سميته بأحمدا والآل وصحبه وكل مستقيم يا من به غد صراط المستقيم وصل يا ربا له معامد على معصم سمع وعامد xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de kuy wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi sëñ bi mooy sëñ xasida yi mooy sëñ bi xas yi moo nekk diggante moo borom digg moom yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi yi réy na liggéey Sëriñ Tuubaa réy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca